أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi nuyoo di ziyaara bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci seen juróomeelu numéro ci tafsir bi ñu jagleel suratul fatiha di jégalu ci lim amul woon démb nag ndax xam naa ne xawoon a tawat moo ko waraloon tey nag ñu war a dugg ci juróomeelu numéro bi te mooy tombeek rabbil alamin jàngoon nañ alhamdu ba ñëw ci ñeenteelu numéro bi ci lillahi ñu war a tàbbi tey ci rabbil alamin comme nag li nga xam ne moo doon ñeenteelu numéro bi te mooy lillahi xëy na boobu xawoon na fekk ñu xawoon a jagadi ba nga xam ne xëy na wax ja dana laaj ñu tënkaat ko ngir mu gën a leer su fekkee ne am na lu ca leerul foofa dañoo waxoon ne ci tënk rek lillahi ñaari mbir la li ak allahi muy ñaari mbir li arafu jar lañ koy tuddee arafu jar bu duggee ci ab baat bi araf ba mu jeexee lii googu mooy tax ñu maas ko ci suuf maanaam allahu moo fi nekkoon li bu ci duggee allahu googu hu gi ñu maasoon araf ba mujj dañ koy mujj maas ko ci suuf ñu wax lillahi kenn dootul wax lillahu ñu ne loolu nag du arafu li kese mooy def loolu moo man loolu waaye araf yu baree ko man araf yooyu yépp nag boo leen boole ñoom la ñuy tuddee xuruful jar mooy min fii ala an ila ak yooyu yépp dañ leen tuddee ay xurufu jar bu ñu duggee ci ab tur dañuy jël tur boobu araf ba mu mujjee moom la ñuy maas ci suuf dañ koy maas ci suuf maanaam da ngay wax lillahi noonu ngay waxee lil kitaabi lil qur'ani lit taalibi lil mudarrisi bu ci nekk rek da nga koy maas ci suuf noonu la ala di def noonu la fii di def noonu la min di def ñoo ñëpp noonu lay def loolu mooy uruf xaraf yi nga xam ne dañuy jar buñ duggee ci ab tur ñu ne nag araf yooyu yëpp nag dañoo am bu ci nekk da nga am ay maanaa yu bari yooyu àndal lu tax ñuy tànn bii te duñ tànn beneen bi bu nekk dafa am lu muy tegtale donte ñoo yem benn liggéey waaye ku nekk dafa am maanaa boppam ala buñ ko indee ci dara dafa am lu muy tegtale dana tegtale ak kawe dana tegtale ak nangam dana tegtale ay nangam fii dana tegtale zarfiya ne mbir mi dafa nekk ci biir loolu am na ci langue yépp tamit boo nee diw ci biir néeg bi ak ci kaw kii bi xëy na nag wolof da ci yokk beneen baat kaw biir jóge jëm yooyu mooy ay araf la noonu la arab amee loolu waaw min fii ala li nag dafa am ay maanaa boppam ñu ne nag li gi nekk ci lillahi lan lay jariñ ban maanaa la am gannaaw bañ xamee ne xaraf la ci xarafu jare yi ñu ne li googu de maanaa ji mu am mooy maanaam lixtisaas maanaam jagoo alhamdu ji ñu waxoon lépp luy xeetu cant ak xeetu tagg ak xeetu màgg ak xeetu rëy ak xeetu tedd nga ak xeetu kawe ak xeetu mat loolu lépp boo ko boolee dafa jagoo benn jëmm dafa jagoo kenn te mooy allah lii wone ne dafa jagoog allah kese ban araf mooy liggéey loolu mooy lillahi boo ne alhamdulillahi mooy loolu lépp ñu waxoon te tuddee ko alhamdu kenn rek la ñeel mooy allah amul lenn ca loola ñu wax ne moo ko jagoo nag moom yàlla lenn loo xam ne keneen da koy jagoo loola mënatu la nekk ñu ne nag te loolu xëy na junjuñu ko woon mooy jumla bi alhamdulillahi jumla xabar la wala jumla insha la xabar mooy wax joo xam ne suñ ko waxee ba pare mën nga caa teg ne lii dëgg la wala nga ne lii du dëgg day nekk wax joo xam ne mën nañ caa teg loolu am lu ñuy tudde insha mooy loo xam ne buñ ko waxee ba pare kenn mënu cee teg ne dëgg la wala ñu ne du dëgg masalan su ma nee man demoon naa kër
Serigne Mbacke Diop demoon naa kër Xaadim Kebe demoon naa kër nangam nit mën na maa wax ne dëgg la wala mu ne ma du dëgg xam nga loolu ñëpp d'accord nañ ne nit mën naa taxaw ne li nga wax dëgg la nit mën naa taxaw ne li nga wax du dëgg loolu la ñuy tuddee jumla xabar ci balaaxa am jumla joo xam ne moom la ñuy tuddee insha su ma nee yàlla na ma yàlla may xaalis kenn mënut a taxaw ne ma li nga wax du dëgg ndax loolu du jumla nettali du lu ñuy nettali su ma nee demal wala ñëwal jox ma nangam may ma nangam abal ma nangam wala kaay ma yónni la nangam kenn mënut a wax ne dëgg la wala du dëgg ndax loolu ajuwul ci nettali lépp lu aju léegi nag alhamdulilah dafa aju ci nettali la aju wala wax la ju ñuy wax maanaam damay wax ne maa ngi sant yàlla alhamdulilah mooy ñoo ngi sant yàlla taxawaay boobu lay taxawe wala dafay taxaw taxawaayu sant de ñeel na yàlla nga xam ne léegi dañuy xool ba xam est-ce que sant ñeel na yàlla wala sant ñeelul yàlla ban jumla la ci loolu nag wax ju bare bari la daanaka yaakaaruma ne dana am solo ñu indi ci la ca borom xam-xam yi wax yépp waaye baax na ñu junjee ko noonu ñu ñëw ci baat bi nga xam ne mooy Allah ñu waxoon ne Allah mooy turu yàlla wi yàlla jëmmam ji benn tur lañ koy dàkkantere mooy Allah léegi nag werante bi fi mu nekk mooy Allah boobu baat bi ci lan la jógee est-ce que baat la boo xam ne noonu la ñëwee xam nga comme ni ñuy waxee ash-shams al-qamar baat yooyu ay jawaamit la maanaam kenn jëlewu ko ci dara kenn mënut a wax ne ash-shamsu ñi ngi ko jëlee ci baatu nangam wala al-qamaru ñi ngi ko jëlee ci baatu nangam wala yu mel noonu est-ce que Allah baat la boo xam ne dañ ko indi noonu rek muy tegtale yàlla te kenn jëlewu ko ci benn verbe wala baat la boo xam ne mënees na ko wuutal ak cosaan foofu nag wuute bu bari dox na ca timit diggante ñi nga xam ne ñooy borom xam-xame luga yeeg balaaga yeeg yooyu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gëstu ci wàllu tasawuf ak ñi nga xam ne ñoom turu yàlla la ñuy dund moom la ñuy dund di xam turu yàlla lan la pesé ak yan mbir moo ci nekk ci biir ak turu yàlla yi lan mooy ndey ji ak lan mooy man ba bi nga xam ne ci la turu yàlla yépp di sottee ko loolu te loolu sufiyanke yi ñoo ci gën a siiwee ñoom sufiyanke yooyu nag ñoom ñooy wax ne Allah tur la boo xam ne maanaam jógewul ci dara maanaam kenn istiqaaqu ko du gayru mustaq min ay shay waaw Allah la joo xam ne dafay tegtale ismu zaat moom la ñuy wax ismu martabatil xaq maanaam yàlla subhanahu wa taala benn tur la am ci zahir mooy Allah yeneen turam yi mu am yépp Allah moo leen jur ci Allah la ñuy génnee ci Allah la ñuy sotti ko Allah moomu tamit ajuwul ci dara maanaam ajuwul ci mbindeef yi nekk fi wala ñu bañ fee nekk ajuwul ci minal azali ilal abad amul ci lu mu taqaloo amul ci lu mu taalluq amul ci lu mu gàllu moom Allah googu waaw moom la yàlla tuddoon nag ca azal ilal abad nag benn tur boobu moom moo fi nekk yeneen tur yëpp nag di sotti ko ci moom waaye tur yooyu nag nii Allah yàggee noonu la ñu yàggee waaye nag tur bu nekk da ngaa am ci loo jokk buñ ne alxaaliqu arraziqu a nangam léegi faw xel dem ci ne yàlla moom même su fekkee ne tur yooyu nekkoon na fi bu yàgg a yàgg bind gi ni mu tuddee aji bind gi faw bind am bind dana am wërsëgal dana am maye dana am ak yu bare yooyu muntaqimook yooyu yëpp dafay am ci loo xam ne ca la loola di jëm waaye nag suñ ne Allah nag kooku nag jëmul ci dara taqaloowul ak dara loolu mooy ñi nga xam ne wax nañ ne Allah moom soqikoowul ci dara wax wuute yi nag du caagee ne ñenn ñi dañoo war a daw dem songi fee daan ne man fee laa far ñee daw dem songi fee déedéet dafay nekk mbir moo xam ne dafay isra dafay woomal baat bi daf koy may ay jëmuwaay yu bari pour nit kiy jàng mu xam ne lii am na mu gis ne baat bi riisaay gi mu riis ak ñi nga xam ne noonu la ci borom xam-xam yi wuutee ak nangam mais du affaire équipe waaw nga xam ne ñii dañuy farfee ñi nga xam ne duñ sufiyanke daan ne bee moo ñuy neex ñi nga xam ne ñooy ñiy gëstu ci wàllum cosaani baati arab yi ñu si bari
ñu ci bari xeyna du ñëpp wax nañ ne baatu allah mi ngi jógee ci baat yi may bëgg wax mi ngi jógee ci verbe yi may bëgg wax ñu ne cosaani allah mushtaq la maanaam baat la boo xam ne wala tur la wuy tegtale ku ñuy jaamu ndax baat bi mi ngi jóge ci ñaari mbir la mën a jóge mi ngi jóge ci alaha buñ ko waxee ci arab mooy jaamu na alaha jaamu na lay firi naka noonu am na beneen baat boo xam ne mënees na ko cee settee mën naa nekk cosaani allah mooy aliha nga xam ne laam gi dañ koy maas ci suuf loola nag tegtalewul jaamu mais ngëlëmte lay tegtale taxayyara ngëlëmte lay tegtale ngëlëmte googu nag dañ ko am ci yàlla tamit naka noonu tamit yàlla dañ koy jaamu kon ñaari baat yépp mën nañoo wax ne yell na allah jóge ci waaw moom la sëñ Abbas di wax ne lot ak ngëlëmte moo di ngir mu mag ma yàlla moom ci taxayur lañ koy xamee maanaam kenn mënu ko gëstu ba trouver ne yàlla mooy nang wala nga daj ko maanaam yàlla da nga koy gëm mais doo xuus ci moom ne yàlla faaw nga xam ban couleur la nan la njoolee dafa gudd dafa gàtt dafa nangam loolu mënul nekk ci yàlla lot ak ngëlëmte moo di ngir mu mag ma soo bul te xuus ci géeji mag ña kat mooy xaw ma waaw soo bul te xuus ci géeji mag ña xaw ma ñaari yooyu ma tudd nag verbe yooyu ma tudd ci la allah jóge waaw kon allah cosaanam al ilah la woon al ilah nag niñ ko tëggee dañ ko tëgg ci wasnu fi'al ilah lay tollal waaye fi'al googu nag maanaam maf'ul la yor maanaam ma'luhun ilahun bi maana ma'luhun ilah mooy ku ñuy jaamu ki ñuy jaamu waaw ki ñuy jaamu niki kitaab niñ koy itlaaqee mu yor waznu fi'al te maanaam mi muy am mooy maanaam maktub lu ñu bind kitaab dañ koy wax fekk liñ ci jublu mooy li ñu bind baatu al ilah nag ilah googu pa allah ñëwaguñ ci allah dañuy indi cosaanu allah te mooy ilah googu nag gaa yi daanañ ko itlaaq daanañ ko wax ci seeni xërëm yi waaw daanañ ko wax ci seen xërëm yi ndax seen xërëm yi la ñuy jaamu waaw comme lu ñuy jaamu le te ilah mooy lu ñuy jaamu kon seen xërëm yépp loolu lañ koy tuddee ñu ko daan tuddee al ilah ñoom nag cosaani ñi nga xam ne ñoo wax jooju lay yi ñu indi di wone ne ilah mooy cosaanu allah dafa ñëw jóge ci ilah ñi wax loolu dañoo tegtale woo ay waxi arab te waxi arab yi su fekkee ne lu jiitu l'islam la seeni wax baat yi ñuy utiliser maanaam dafay nekk aw lay maanaam képp ku wax benn baat ca jamono jooja baat boobu arab ju wér lay doon ñoom mënuñoo yàq baat yi ci arab li indi yàq gi mooy ñu dem ba maanaam jamono ñëw bañ jaxasoo ak yeneeni dëkk ak yeneeni xeet loola mooy dem ba yàq langue bi comme ni nga xam ne wolof yi avant ñuy jaxasoo kenn nekkoon nañ ay wolof biir waaye bañ demee ba jaxasoog nasaraan yeeg tubaab yeeg ak ñu mel noonu lu ci bari ci seeni kàllaama day yàqu arab yu set ya wecc nag daanañ wax ne maazal ilahi معاذ الإله أن تكون كظبية ولا دمية ولا عقيلة ربربي ñu معاذ الإله te ñun ci sunu làkk dañuy wax معاذ الله baatu ilahi gii nga xam ne ka ko doon wax arab bu set la ñun allah lañ fay teg kon ci la ñuy xamee ne kon cosaan ga al ilah moo fi nekkoon kon al ilah mooy cosaanu allah naka nga xam ne annaas cosaanam al unaas la woon ñu dindi alif ga ñu dindi hamza ga arab ba daf doon wax ne
Abid ibnul Abras al Asadi moom moo daan wax ne innal manaya la yattali'na ala al unaasil aminin ala al unaas waaw loolu lépp dafay wane ne nag kon al unaas boo gisee annaas cosaanam al unaas la naka noonu al ila allah cosaanam al ilah la loolu jotoon nañ ko leeral ci ay bis yële weesu wala boog ci dars bi mujj tey nag ñu war a dugg ci rabbil alamin rabbil alamin loolu nag ñaari baat la rabb ak al alamin rabb nag lan lay firi ci làkkum arab sifa la maanaam melokaan la mu ñu mel xam nga waxoon nañ ne allah turu yàlla la rabb nag melokaan la ci yàlla kon alhamdu jiñ la doon wax yàlla daf ko jagoo ci ñaari anam dafa am lu ñuy tuddee al istihqaq az-zati am lu ñuy tuddee al istihqaq al wasfi maanaam yàlla gim yelloo cant alhamdu googu ni mu jagoo ci borom bi subhanahu wa ta'ala loolu daf ko jagoo en tant que yàlla avant dara di am ci azal maanaam jëmmi yàlla ji ci boppam dafa jagoo sant dafa yell alhamdu dafa yell ci moom mu aju ci moom mu jagoo ko moom yàlla subhanahu wa taala jëmmi yàlla ji rek laata dara di am loolu la ñuy tuddee al istihqaq az-zati nga xam ne jagoo googu wala yell googu dafa aju ci jëmmam ji rek dafa aju ci jëmmi yàlla ji kon yàlla même bu bindul woon benn mbindeef defaluñu dara maanaam amul yërmande ci benn jaam du tee maanaam laata dara di am yàlla dafa aju dafa yell ci moom alhamdu googu waaw dafa am matuk boppam goo xam ne moo am ci moom gu yell ci moom alhamdu googu yell ci moom loolu mooy al istihqaq yell goo xam ne dafa aju ci jëmmam yàlla yell ci moom tamit alhamdu googu ci beneen anam ci ñaari anam yépp la jagoo cant mooy ci jëmmam ji moom laata muy defal kenn dara ak mu teg ci nag ay melokaan yu bare bari yoo xam ne tamit yooyee tamit buñ ci seetee alhamdu dafay yell dafay ñeel yàlla subhanahu wa taala loolu la ñuy tudde al istihqaq al wasfi maanaam ay wasfu la yoo xam ne dafa aju ci jëmmam ji wasfu yooyu kese melokaan yooyu ci la yell ci moom nag ñu sant ko tamit wala ñu tagg ko moo tax mu indi rabbil alamin teg ci arrahman arrahim maliki yawmiddin ak yeneen yu mel noonu yooyu yëpp dafay tekkale ay awsaaf ay melokaan yoo xam ne melokaan yooyu daf cee aju tamit daf cee yell ci moom tamit maanaam bu ñu xoolee ci melokaan yooyu rek dafa alhamdulillahi rek su fekkee jëmmam ji kese la tamit alhamdulillah kon alhamdulillah ajuwul ci ñun ni ñu ko jàppee nga xam ne ñun ku ci am xaalis rek daal di sant teen alhamdulillah maa ngi sant yàlla nangam c'est parce que daf laa jox dara wala am joxe ne alhamdulillah moo tax sufiyaan kay ñoom xamuñu woon alhamdulillah ci maanaam sant yàlla amaluñ ko ay naqar ak ay bànneex ak alhamdulillah ala kulli xaal maanaam alhamdulillah ala kulli xaal nuy ndax yàlla moom ba ko sant di ñeel du tey du caagee ne bi mu la joxe xaalis wala bi sa projet yi réglé woo wala leneen ak leneen moo waral ñu war ko sant déedéet moom dañ ko sant moom la alaaji Maalik doon wax ci xutba ga alhamdulillahi alladi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamid waaw tu xoo ko